خير ضيف أتى بالبر والمداد أهلا وسهلا ku waarun man waaruna ku jommiwul man jommina kañ xamoon tey fàdduna Maam Mor Nal Faadilu ku waarun man waaruna ku jommiwul man jommina kañ xamoon tey fàdduna Maam Mor Nal Faadilu yàlla buur amul moroom kum soxla it daadi la moom sañ-sañ ba it moo ko moom Maam Mor Nal Faadilu àdduna mi musul a jag moo taxit ku mas a jug jëm sa borom sànni sa ñag Maam Mor Nal Faadilu amoon njariñ te damuwul xam-xam ba it umpalewul kum doon si ñun dañuy xamal Maam Mor Nal Faadilu boo ko gisee mu walle mbég xar kanam ga moo di mbég Mbàkke Balla yal na bég Maam Mor Nal Faadilu saafu ante moo ko man jàmbalante moo ko man ku mal na moom xamun ko nun Maam Mor Nal Faadilu si njilla woon ci alxuraan tamakkaloon ci ak cosaan du def mukk lu di safaan Maam Mor Nal Faadilu nun nakk nañ waa alxuraan fu ñuy jëlee digal garaan ku mal na moom sa alxuraan Maam Mor Nal Faadilu nun waa bayan dañoo gëlëm fu ñuy jëlee diguñ sëlëm si leeri mbég tàngërëm Maam Mor Nal Faadilu yeteem juréy ñépp ko xam yëg-yëgam it ñépp ko am ku mal na moom dootu fi am Maam Mor Nal Faadilu Alaaji Njaay yow ñàkk nga si mo réewit te ñàkk nga Maam Masayar yow ñàkk nga Maam Mor Nal Faadilu yàlla buur bi teeru ko fay ko jëfam te jox ko moo ki kemam ñu ànd ko Maam Mor Nal Faadilu yal na këram di aljana si Mbàkke kii di Faadila ak maam ju baax ja Xaadima Maam Mor Nal Faadilu si Mustafa yal na taxaw moo ki rakam ñu gën a aw si yoon bu jub bu ñëpp naw si Mbàkke kii di Faadila maa ngi tëj si Ahmadu ñaan ci yàlla mi samat mag mu dem ma may saxit si Mbàkke kii di Faadila maa ngi tëj si Ahmadu ñaan ci yàlla mi samat mag mu dem ma may saxit si Mbàkke kii di Faadila ki ñu koy defal sëriñ Ibrahima Khalil Mbacke mi ngi nii taw mu mel ne sëriñ El Hadj Ndiaye moo ko waroon a def walla dogal mu am ngànt léegi nag moom moo ko fi wuutu li ñu war a waxtaane rek mooy lu aju ci zakatul fitri muy muri koor ak lu aju ci julli Iid muy korite kon incha allahu taala ginnaaw bu ñu nuyoo bokk yëpp rek xam naa ci kanam tuuti incha allah sëriñ Cheikhouna dana si ñëw ci gën a yaatal dañuy jox Cheikh Ibrahima rek mu daal di dugg ci thème bi directement incha allahu taala ñu wax ko ne ñu maase déglu ngir tànk ci ndaa li nga xam ne si mu sedd lu ñu war a jëriñoo incha allahu taala bismillah fattin lisaani wahlulan minhu l-uqad waj'alhu dhaakiran wa shaakiran abad assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu noo ngi nuyu bokki jullit yëpp di leen ziyaare bu baax a baax di leen ndokkeel bu baax itam ci weeru tedd wi nga xam ne ci lañu nekk rawatina ci fan yu mujj yi nga xam ne ci lañu toll muy fan yu barkeel yu tedd yu ànd ak ngëneel di ñaan sunu Boroom mu nangul lu mbooleem taxawaay yeeg jëf yeeg jaamu yàlla yépp te fulal lu ko te mbooleem xeeti ngëneel yi nga xam ne digg na ko ci weeru tedd wi itam mu defal na ko ci ak mbaaxam di nuyu bu baax Serigne Moustapha ak mboolem kilifa yi nga xam ne teew nañ ci jàkka ji yëpp di ñaanal itam sunu waajur ba Serigne Mamor suñu borom dolli ko ay leer ak ay ngërëm ci barke borom Touba. ni ko Serigne bi waxee rek waxtaan wi nga xam ne moom lañ fa waroon a amal tey mu jëm ci sakaatul fitri ak salaatul iidayni muy muurum koor ak lu aji ci julli korite manees naa wax julli korite ak tabaski waaye julli korite mooy li gën a jege muy thème bu am solo nag di thème boo xam ne itam mel na ne waxtaanees na ko ci waxtoom ndax bu ñu wooree ba toll fii jaamu yàlla yi nga xam ne mooy nekk ci sunu kanam war a ànd ak koor gi
mooy ñaar yi ma tudd te mooy sakaatul fitri di muurum koor ak julli korite muy ñaari jaamu yàlla yoo xam ne benn bi dañ koo aj ci julli muy salaatul iidayni dañ koo dugal ci biir julli sakaatul fitri itam ñu dugal ko ci biir asaka yi nga xam ne mooy asakay farata yi kon manees naa wax ne ñaar yu am solo la te itam ñoom ñaar ñëpp ay sixaar lañ ci lislaam mooy ay màndargay lislaam lañ yoo xam ne su am ay jullit wala am réew taxawoon lànk ne dootuñ ko def am na lu lislaam digle ci ñoom kon manees naa wax ne ñaari mbir yu am solo la ci ab jullit am ci taxawaay waaye xam ci la ko war itam rawatina buñ tolloo fii ci nga xam ne mi ngi ci sunu kanam ñu war koo def muurum koor nag ni nga xam ne noonu la ko benn boroom xam-xam bu ñuy wax Ibnu Arafa waxee ci xamle dafa wax rek ne mooy li nga xam ne jullit bi da koy jël joxe ko ci bisub korite ngir jaamoo ko yàlla nee na loolu la ñu wooyee sakaatul fitr muy loo xam ne itam li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax te Abu Daawud a nettali ko jëlee ko ci Ibnu Abbas mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dane sakaatul fitri tuhratun lissaaimi min allaxwi wa rafas waaye nag asakay muurum koor day laabal jullit bi ci xeeti rëcc-rëcc yi nga xam ne day faral di am ci biir koor ku nekk xam na ne koor waxtu wi nga xam ne moom lañ ko war a def diggante bu xaw a yàgg la te mooy di tàmbalee ca fajar ba timis diggante boobu yëpp nag nit ki léeg-léeg maanaam ay xeeti ndax bu mën naa dugg ci biir kooram xool lu mu wartu xool wala wax lu mu wartu wax wala dem fu mu wartu dem yi nga xam ne ay lamam la ay bàkkaar yu ndaw ndawaan la yooyu Ibnu Abbas nee na jël na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne yooyu sakaatul fitri da koy laabal kon loolu sax day bokk ci yenn jubluwaay yi nga xam ne moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waral ko ci noonu bokk na ci jubluwaay yi itam dimbali way ñàkk yi fexe ñoom itam ci bis bi nga xam ne moom lañ dëgmal muy bisu feet ci lislaam ñu am luñ mën a sukkandiku ba dund mbégte moom nga xam ne moom la julli ñu war a dund ci bis boobu ku nekk xam na ne weeru koor moom la ñu njëkk a farataal ci asaka bi ñu farataalee weeru koor rek ci la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waraloon sakaatul fitri te boobu li ko waraloon mooy xam ngeen ne gàddaay fekk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam madinatul munawwara farata la ci ab jullit bu ne ci jamono jooju ba sunu borom sax daana ci tëkkoo ci ñi nga xam ne nanguwuñoo gàddaay allazina amanu walam yuhaajiru ma lakum min walaayatihim min shay'in ak aay yu mel noonu ba tax na fu ab jullit mas a nekk su tuubee dugg ci lislaam yitteem jëpp mooy gàddaay fekk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ndax farata la woon ci ab jullit ba bi fatxu Makka amee ci la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doo ko wax nag ne léegi fu ab jullit nekk rek mën na faa ne jullit ñooñu doon fekk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci madinatul munawwara nag te bu ñuy ñëw du ñu indaale dara ci seen alal du ñu indaale dara tax itam ñu ñëw faa ko tumranke ñi fa ñëw te amuñ ci luñ jàpp ñëpp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di leen dëkkal ci biir jàkka ji di wax itam ñi leen mën a dimbali ñi leen dimbali ñoom itam ñu boole ci di yelwaan lu ñuy dunde ca koor boo ñu njëkk a farataal ci lislaam ci la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam digle nag ne nañ génne luñ jox way ñàkk yi nga xam ne ñoo fi nekk ndax bisu korite bii nga xam ne feet la ci jullit ñi duñ génne di yelwaan yi mu wax ne na ngeen doyluloo seen mbokk yi ba duñ génn ci bis bi di dem di laaj kon jubluwaay bi dëgg-dëgg mooy fexe ba mbégte mi jullit ñi war a am ci bisu korite muy ak feet ci lislaam jullit ñëpp maase ko dundaloo te ku nekk xam nga ne yàlla ni mu bindee àdduna maase woo wut ñëpp maase mu jox leen lu leen doy sëkk kon nag ñi nga xam ne ñoom la jox lu doy ñu fexe ba seen moroomi jullit ñi ci des ñoom itam ñu am lu leen doy loola bokk na ci li nga xam ne tax na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam farataal ci ñun joxe muurum koor waaye itam sabab la itam ci ñu nangu suñu koor muurum koor nag ab atteem ci lislaam dañuy wax ne sunna su war la mais sunna la soo xam ne farata la ci ñun maa ngi loo yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko farataal boroom xam-xam yi nag wuute nañ ci farata googu ndax dañ koy jàppee lu alxuraan farataal mu dugg ci laay yi nga xam ne mooy farataal asaka wala dañ koy jàppee sunna bu dee ci masam bi nga xam ne ci lañu nekk mooy imam Malik wax na ci ñaari wax ne mënees na koo jàppee mu bokk ci
farata ji nga xam ne moom la suñu borom farataal mënees na ko cee dugal mooy mënees naa jàpp ne daal alxuraan moo ko farataal ci nun ndax nee na li alxuraan bi wax wa aqimu salaata wa atu zakat ak li mu wax xus min amwaalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alayhim inna salawaatika sakanun lahum nee na foofu suñu borom détaillé wut naka lañ war a joxe asaka ji ak ci wan xeet lañ ko war a joxe kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo koy jàngale moo ne mën naa dugg ca wax jooje ba tey moom imam Malik wax na ne jële nañ ci Omar ibn Abdul Aziz mu wax ne daana firee qad aflaha man tazakka wa zakara isma rabbihi fa salla nee na ibnu Omar Abdullahi ibnu Omar ibn Abdul Aziz daana ko firee ne loolu zakaatul fitr la ci alxuraan jublu kon li ma jubloo foofu mooy am na ci borom xam-xam yu ne war gi zakaatul fitr war ci nun war la koo xam ne ci alxuraan moo ko waral ndax day dugg ci biir waral gi mu waral joxe asaka rek waaye itam ñu wax ne waru sunna la koo xam ne as sunnatul waajiba lañ koy tuddee sunnatul waajiba nag ndax xam nga li ñuy wax ne al waajib moo féete kaw sunna waaye bu ñu waxee sunnatul waajiba ci ka xam istilaax dana xam ne mooy sunna su feddliku ni nga xam ne noonu la ko borom maraaxi soon waxoon ne wa baaduhum sama allazi xat ukkida bi waajibin waaye ne lenn ci sunna yi nga xam ne sunna yi feddliku la des na ko woowee as sunnatul waajiba kon muy loo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko waral ci jullit ñi muy sunna su feddliku soo xam ne lépp ci borom xam-xam yi loolu lañ jàpp am ay hadis yu bare bare nag yoo xam ne nett nañ ko jële ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yoo xam ne day ñëw di feddli war boobu ku mel ne Abdullahi ibnu Omar jël na ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne yonente bi nee na farataal nañ ci yéen asaka ci weeru koor mooy farataal nañ ci nit ñi asaka ci weeru koor yoo xam ne àndaar lay doon ci li nga xam ne moom la ñu dundee mu war a jullit ñëpp kon ab atteem ci lislaam rek mooy sunna su feddlu ko la soo xam ne daa war a jullit ñëpp loolu sax moo ñu dugal ci kan la war mooy asaka murum koor kan la war ak kan moo ko war a génne bu ñu waxee kan la war dañuy wax ne jullit ñëpp la war góor ak jigéen mag ak ndaw ba ci gone ak ñëpp la war képp koo xam ne ab jullit nga rek génn asakay murum koor war na la war boobu nag day dellu ci nit ki ak képp koo xam ne ab dundam moom la war nit ku nekk asakay murum koor war na ko mu génneel ko boppam waaye ñi nga xam ne itam seenu dund yow la war ñooñu itam yaa leen war a génnaaleel asakay murum koor te loolu mënees naa wax ne mi ngi tàmbalee ci yow ci sa bopp say waajur bu fekkee ne mënuñ ko génneel seen bopp yaa leen ko war a génneel sa soxna yaa ko war a génneel say doom yu góor li fekk àgguñ ci mën a fàggu luñ ko mën a génnee mooy mat mu kallaf ba mën a fàggu luñ ko mën a génnee yaa leen ko war a génneel waaye li fekk àgguñ ci mat mu kallaf yaa leen ko war a génneel suñu àggee ci mat mu kallaf itam te maanaam ñu amuñ kàttanu mën a fàggu lu mel ne suñu borom teg leen laago boo xam ne tax na mënuñoo fàggu yaa leen ko war a génneel say doomi jigéen itam li fekk amuñu borom kër yaa leen ko war a génneel waaye nag bu demee ba sa doom yi nga xam ne àgg nañ ci buñ àggut ci tàmbalee mën a liggéey itam waaye àgg nañ ci mën a amal seen bopp dara ba mën a yor téléphone boo xam ne mën nañoo jënd connexion te duñ ko manqué ba mukk ñooy su boobaa da leen war a bàyyi ñu koy jëndal seen bopp ndax ñu tàmm naka noonu itam bu fekkee ne sa waajur daa yor yeneen soxna yoo xam ne bokkut ak sa yaay itam soxna yooyu yaa leen ko war a génneel bu fekkee ne sa waajur mënu ko ñii nga xam ne yaa leen ko war a génneel ñëpp muy say waajur ak sa soxna ak ñu mel ne ñoom xeeti mbindaan yañ yor wala surga yañ yor te mënuñ leen koo génneel ñooñu itam na nga xam ne yaa leen ko war a génneel kon war na bépp jullit waaye jullit bu nekk itam ñi ma wax ni ñi nga xam ne ab dundam ci loxoom lañ nekk ñooñu moo leen ko war a génneel moo leen ko war a génneel bu fekkee ne mën na ko moom ci boppam bu fekkee mën na koo génneel ñëpp moo ko war a génneel ñëpp bu fekkee lim man mooy génne lenn rek la man mooy lim man mëntu génne lépp su boobaa borom xam-xam dañoo wax ne daa war a jiital boppam teg ci soxnaam teg ci ay waajuram am ñu ne daa war a jiital boppam teg ci ay waajuram teg ci ay doomam dokkee teg ay soxnaam bu fekkee lim yor lépp mëntu génne lim yor mëntu génne ñëpp asaka kon ñooñu mooy ñi nga xam ne asaka war na leen te mooy jullit ñëpp waxtu yi nga xam ne moom lay war itam borom xam-xam yi wuuti nañ ci wan waxtu la
dañoo wax ne mi ngi war ci soow jant bi ci bis bi mujj ci weeru koor mooy buñ demee ba ne weer wi feeñ na tey ci waxtu woowu la muurum koor di war te loolu buñ delloo ci biir masab bi wuute googu ci biir masab bi la nekk xëy na bu dee ci yenn masab bi moom wuute googu amul solo waaye bu dee ci masab bi ñu nekk bi masab Malik am na wuute ci waxtu yi nga xam ne ci lañu war a ci la asaka ji di war ci boppam ku mel ne Ibnu Xaasim ak ku mel ne Ashhab ñoom ñëpp wax nañu ne muurum koor mi ngi war ci bu jant bi sowee bu dee Ibnu Xaasim nag wax jooju da ko wax ci Mudawwana waaye nett lu war na ci leen wax ju jëlee ci Malik yoo xam ne daa wax ne mi ngi war ci gannaaw bu fayal xaree kon ñi dañoo wax ne asakay muurum koor mi ngi war ci bu jant bi sowee ñu wax ne itam mi ngi war ci bu fayal jotee ñi nga xam ne dañoo wax ne mi ngi war ci bu jant bi sowee ñooñu wuute googu la nga xam ne mooy juddoo ca biir wuute googu lañ cee mën a tabax ci am masala mooy koo xam ne daa judd ci guddi gi koo xam ne daa judd ci ginnaaw bi timis jotee kon ñi nga xam ne dañoo wax ne asakay muurum koor mi ngi war gannaaw timis ku judd ci guddi gi kon ko kenn waru koo génne wareel asak ndax dañuy jàpp ne bi muy judd boobu fekk na asakay muurum koor war na ba noppi bu dee ñi nga xam ne dañoo jàpp ne asakay muurum koor mi ngi war ci gannaaw bi fayar jotee kon ki nga xam ne daa judd ci guddi gi kooka asakay muurum koor dana ko war ndax bi muy judd boobu fekk na asakay muurum koor waragul loolu nag mënees na cee xiyaasaale ki denc soxna ci guddi gi ki denc soxna ci guddi gi wala waaw ki denc soxna ci guddi gi kooku itam bu fekkee daa sukkandiku ci ñi nga xam ne dañoo wax ne daa war ci ginnaaw bi jant bi sowee asakay muurum koor du ko war ndax bi mu koy denc fekk na booba asaka war ba noppi bu fekkee ne nag bi mu koy denc ginnaaw fekk na daa sukkandiku ci ñi nga xam ne dañoo wax fayar kon day wane ne asakay muurum koor dana ko war loolu nag borom xam-xam ne dañoo wax ne gépp jaamu yàlla boo xam ne rek kon ñi nga xam ne dañoo wax ne asakay muurum koor ci waxtu woo lay génn loolu mooy li nga xam ne mooy juddoo ci wuute ko nga xam ne moo am ci waxtu wiñ ko war a génn ba tey ci waxtu wiñ ko war a génn itam mënees na cee wax ne kañ lañ ko war a génne ndax loolu itam am na wuute ko ci am ndax dagan na ci waxtu wi mu waree rek lañ ko war a génne wala dagan na ñu jiital ko njëkk waxtu wi nga xam ne moom la ware foofu itam borom xam-xam bi bu dee ci masab Malik moom dañoo saxal bu baax a baax ne dagan na ñu jiital ko ci waxtu wi nga xam ne moom lañ ko war a génne loolu nag dañoo wax ne gépp jaamu yàlla boo xam ne rek dañoo séddale jaamu yàlla ñaari xaaj mais jaamu yàlla boo xam ne dañ ko wutal waxtu te def gi amul benn xel la bu ci aju boo xam ne lu dul ne dañu koo digal ñu war koo def lépp di dellu ci sunu borom dañuy wax ne jaamu yàlla gu mel noonu kenn sañu koo jiital faaw ci waxtoom rek lañ ko war a def mais gépp jaamu yàlla boo xam ne rek jaamu yàlla la boo xam ne amut xel la bu ci aju amut luy delluwaat ci nit ñi nga xam ne léppam dafa jëm ci sunu borom lu mel ne julli dañuy wax ne jaamu yàlla boobu kenn sañu koo jiital ci waxtu wi nga xam ne moom lañ ko yoonal lu may ne nag julli am na atte yu ci aju ci bu fekkee ne darura dafa am ci lu mel ne salaatu safar wala boole ñaari julli ci yi koy waral lu dul loolu kenn sañu koo jiital ci waxtu wi nga xam ne moom lañ ko war a jiital bu dee jaamu yàlla boo xam ne nag dafa aju ci xel la yoo xam ne day delluwaat ci lu jëm ci nit ñi ñu ne jaamu yàlla bu mel noonu sañees na koo jiital lu mel ne tey nit ki bu fekkoon ne dalaa lebal bor dalaa lebal ngeen waxante ne ko fii ak weer nga ma war a fay xam ngeen ne fay bor ci boppam farata la su fekkee da ngeen ne ko dana ne fii ak weer nga ma war a fay diggante bi nga am fi loo ko fayee jiital jaamu yàlla boobu nga jiital ko te agsiwul ci date bi ñu ko waxoon loolu dagal la loolu nag la ñu wax ne mooy li borom xam-xam wax ci lu mel ne sakaatul fitri ndax day loo xam ne daa aju ci xel bi daa jëm ci lu aju ci nit ñi moo tax ñu ne dagan na nga jiital ko bu dee ci masam maay nag dañoo wax ne dagan na nga jiital ko lu mat ñaari fan am na ñu ne lu ko ëpp waaye li gën a wér daal mooy lu mat ñetti fan jëlee nañ ci Naafi mu ne Abdullahi ibnu Umar daana jël sakaatul fitreem di ko yóbbu fañ koy dajalee di ko joxe te daana ko def lu jiitu ñaari fan mooy daana ko def njëkk lu mat ñaari fan ma ci ñu wari mu yóbbu asakaam ci nga xam ne foofu lañ koy dajalee kon loolu li muy tekk rek mooy dagan na jiital ko bu korite gi desee ñaari fan lu mel ne fii ñu toll tey wala lu tàmbalee suba nga teel koo jox ñi nga xam ne ñoom nga ko war a jox ndax mu doon loo xam ne danañ ko mën a teel a def fañ ko bëgg a def mu teel leen a mën a jariñ kon jiital gi lu dagal la ci benn fan ba ñaari fan te mu bañ a ëpp ñetti fan li nga xam ne ci lañ ko war a génne nag te xam ngeen sakaatul fitri sax dafa am ñeenti ponk yoo xam ne ci la tënku
ñeenti ponk yooyu mooy ki koy génne ci boppam dañ ciy charte mu nekk ab jullit kon ku dul ab jullit du ko génne. ñaareelu ponk bi mooy ci li nga xam ne moom lañ koy génne mooy li ëpp ci li nga xam ne moom la askan wam dëkk moom la ñuy dunde comme bu dee fii ci Sénégal manees naa wax ne li ëpp ci li ñuy dunde ceeb la ak dugub. ñetteelu ponk bi mooy ki nga koy jox ci boppam ki nga xam ne moom lañ koy jox dañ ciy sart moom itam mu doon ab jullit ba noppi doon jullit bu ñàkk. ñeenteelu ponk bi nag mooy li ma doon wax léegi mooy waxtu wi nga xam ne moom lañ ko war a génne kon ñeenti ponk yooyu faaw danañ ko sàmmanteeg moom. ci li nga xam ne moom la ñu war a génne asakay muuru koor dañoo wax ne mooy li nga xam ne mooy li ëpp ci li nit ñi di dunde ni ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ci hadis ba lim na juróom-ñeenti xeet yoo xam ne ci xeet yi ñu dunde la juróom-ñeenti xeet yooyu lu ci ëpp ca askan wa nga nekk ci la ñuy dunde rek ci xeet wala lañ koy génne manees naa tënk rek wax ne bu dee ci réew mi nga xam ne ci lañ nekk li ëpp ci li ñuy dunde mooy ceeb ak dugub moo ëpp ci li nga xam ne moom la ñuy dunde kon kuy génne asakay mburum koor ci ceeb nga koy génne wala ci dugub loolu nag sartuñ ci nga di ko génne ci di tànn ceeb bi ngay génne wala nga bañ ko ci génne mooy na ko génne ceeb wala nga génne ko ci dugub donte bokk na ci yi ñu sopp nag boo koy génne nga seet la gën a rafet nga génne ko ci. léegi itam bi may wax ci ki nga xam ne war na ko mooy donte daa àgg ci war koo leb mooy asakay mburum koor bu fekkee ne bi muy jot fekk na yoroo ko su boobaa sañ nga koo leb ci kaw bu fekkee ne jàpp nga ne boo ko lebee am nga loo yaakaar a faye niki ki nga xam ne day sukkandiku ci salaire bu ñu koy jox te waxtu wi ñu war a génne asakay mburum koor salaire am jotagu ci amul lu ko génne waaye wóor na ko ne dana ci jot kooku dagal na ci moom mu leb ko génne ko waaye bu dee koo xam ne nag yaakaaru ko fenn kooko duñ sànn ci moom mu leb ko ndax saa soo xamee ne waxtu wi ñu ko war a génne weesu na te mooy gannaaw bu julli gi jàllee asakay mburum koor wàcc na képp koo xam ne amu ko woon sopp nañ nag ki nga xam ne amutoon asakay mburum koor ba waxtu wi ñu ko war a génne mooy gannaaw fayar ba julli weesu su ko amee ci bisu korite bi sopp nañ mu génne ko su bisu korite xasee weesu nag jàll na loolu nag ki nga xam ne moom am na lu mu ko génnee waaye da koo génnewut kooku borom xam-xam dañuy wax ne def na bàkkaar bu rëy def na lu araam te itam du ko wàcc ba mukk kooku sax dañoo wax ne hadis bi nga xam ne moom la borom xam-xam yi di nett di wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne koo xam dangaa woor te génnewoo murum koor sa koor dañ koy acc diggante asamaan ak suuf ba keneen nga koy génne donte hadis boobu borom xam-xam yi wax nañ lu baree bare ci ak wéram ak ñàkk wéram waaye dañoo wax ne ci hadis boobu ci kim jëm mooy ki nga xam ne am na ko te génnewu mooy ki nga xam ne am na lu mu génne asakay murum koor ba nag la nga ko bañ koo génne dañoo wax ne hadis boobu ci moom la jëm kon ki ko amul dagan na mu leb ko su fekkee yaakaar na fu mu ko fayee ki nga xam ne amu ko aslan moom su waxtu wi ñu ko waree génne weesoo kooku asakay murum koor wàcc na ko su ko amee ci diggante bi te mooy li fekk bisu korite bi jeexul sopp nañ ci moom rek mu génne ko ki nga xam ne nag am na ko kooku su ko génnewul dañoo wax ne du ko wàcc mukk day des ci am ndam ba keroog mu koy génne te wax nañu sax bu waxtu bi xasee weesu mu génne ko du tax mu am ca tuyaaba ju tal ne ña ko génne woon ci waxtu ba nga xam ne moom lañ ko war a génne ci waxtu ba nga xam ne moom lañ ko war a génne kon wax naa léegi ci li nga xam ne moom lañ ko war a génne kon kem bi nga xam ne moom la war a toll mooy li nga xam ne asakay murum koor noonu la war a toll te ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalee ci hadis bi nga xam ne moom la Abdullah ibn Umar nettalee dafa wax ne mooy luy tolloog àndaar ci li nga xam ne mooy dund bi nit ña nga nekk di dunde loolu nag ci mën naa am ay wuute yu baree bari ci nattuwaay ndax jëmmi li ñuy dunde ci boppam seeni poids tollowut dugub yi xeeti dugub yi am na dugub yi gën a diisante xeeti ceeb yi am na ceeb yi gën a diisante wala bu dee koo xam ne dunde lu mel ne mboq xam nga ne moo gën a diis dugub mën naa doon ñaari kilo ci lii mën na doon ñaari kilo lu ëpp tuuti lii waaye loolu ngir bañ a sonn ci lu mel noonu dañuy sukkandiku rek ci li nga xam ne borom xam-xam yi daje nañ ci ba tëggu ko rawat na borom xam-xam yi Tuubaa yi ku mel ne sëñ Saliou Jaxate mi ngi jotaay bi ñoom ñi nga xam ne ñoo yor lu yëm ci wàllum asaka ci Tuubaa ca kanam ak baytu sakaat jamono yi yëpp ñu ngi ciy def ay liggéey yu am solo ngir di jàpp ndalal nit ñi ci nuñ ko mën a tënkee ndax lu dul loolu nit ñi daanañ ci am coono ci natt gi di ci am ay wax yu bare bare yu wute waaye li nga xam ne moom lañ ci natt te jàpp naa ne génn nañ ko ba ñu bari gis ko mooy dañoo wax ne ñaari kilo ak genn wàllu libre mooy 2,5 mooy ñaari kilo ak genn wàllu libre
ci ceeb wala ñaari kilo ak genn wàllu liibar ci dugub ñaar yooyu boo ko ci génn nga kem bi nga xam ne moom la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne mooy tolloog àndaar te àndaar mooy tolloog ñeenti mudd muy tolloog ñaari loxo yu diggu dóomu yoo xam ne nga koy duy ba mu fees ñeenti yoon loolu moom la borom xam-xam yi natt seet na li muy tollool ci dëgg-dëgg ci nattukaay yi mooy ñaari kilo ak genn wàllu liibar ñaari kilo ak genn wàllu liibar yooyu sax manees naa wax ne manqué na ko tuuti waaye li gën a jàppandi ci am natt rek mooy nga def ñaari kilo ak genn wàllu liibar dañuy tere nag koo xam ne day joxe lu ëpp loolu mooy day joxe kem bi nga xam ne moom lañu yoonal dañuy bokk na ci yiñ sib ngay joxe lu ko ëpp ci kaw maanaam ci kaw bëgg koo weesu rek wala ci kaw ak man-man waaye dañoo sart nga joxe lu tolloog li nga xam ne moom lañu yoonal ba mu des nag bu fekkee ne joxe lu ko ëpp gi da nga koo teg ci ijtihaad mooy da nga koo teg ci ihtiyaatan jàpp ne lii ma def mooy li gën a wóor ndax mën naa am weesu dëgg-dëgg fa mu yem su boobaa loolu moom lu dagal la day dugg ci baabul ijtihaad waaye joxe ko ngir ak man-man wala joxe ko ngir yeneen lu su boobaa loolu daa bokk ci yi nga xam ne dañ koy tere bokk na ci itam ni ma ko waxoon léegi yi nga xam ne sopp nañ ko ci mooy ki koy joxe mu joxe ko njëkk muy julli ji su mënee jiitu loolu mooy mu dagal na waaye su ko jiituwut te mu joxe ko njëkk muy julli ji mooy sib na njëkk muy julli ji sopp nañ itam mu jox ko koo xam ne wala ko ki nga xam ne moom la ko war a jox mooy ab jullit bu ñàkk mooy ki ñuy wax al faqir wala miskin te mooy miskin ma des naa wax ne mooy koo xam ne amul dara ba ci dundu bisam sax mën na ko bañ am kooku mooy ki nga xam ne moom lañ ko war a jox wala faqir mooy koo xam ne am na lu mu dunde waaye doyu ko ab dund mooy doyu ko dund at su boobaa kooku la ñuy tuddee faqir kooku itam sayees na koo jox waaye ñi nga xam ne nag ñoo topp ca aaye ba nga xam ne moom la ñuy joxe ci sakkat foofu borom xam ne dañuy wax ne sakkatul fitri asaka la joo xam ne ab bis moo ko tax a jóg kon ñi nga xam ki nga xam ne dafa amee bor nga xam ne bu doon ci asakay alal ya danañ ko jox asaka bu fekkee ne bor boobu lébu ko woon ngir caaxaan ak yi ci aju su dee sakkatul fitri moom du àgg ci ki yoro bor du àgg ci ibnu sabil du àgg ci ki ne ci xare du àgg ci al muwallafati xulubuhum ñooñu ñëpp du ci àgg ñi muy àgg daal mooy koo xam ne leer na ne faqir la te mooy am na sax lu tuuti lu mu dundee waaye doyu wala leer na ne miskin la mooy koo xam ne yorewul dara dañu sàrt ci nag ñu nekk ay jullit mooy ñi nga xam ne ñoom la ñuy jox sakkatul fitri dana dagan nag ci asakay murum koor ki koy joxe mu jël asakay murum kooram donte ñaari kilo liibar la wala ñaari kilo genn wàll liibar la mu séddale ko ay miskin yu bari loolu dagan na donte loolu bariwut mu séddale ko ay kenn ni mu dagane mu jox ko kenn nit dagan na mu séddale ko ay bari dagan na itam mu jël asakay murum koor yu baree bari ni ki mu boole njabootam yépp mu nekk lu baree bari mu jël ko jox ko kenn loolu itam dagan na mu def kon dagan na mu jël lu tuuti muy lenn loo xam ne asakay murum koor loo xam ne ci asakay kenn nit dong la toll mu séddale ko ñu bari dagan na itam mu jël asakay murum koor yoo xam ne mbooloo moo ko joxe mu jox ko benn miskin wala genn njaboot loolu itam dagan na mu def ko ci asakay murum koor kon waxoon naa ci njëlbeen itam ki nga xam ne amut lu mu mën a génneel ñi nga xam ne ñoo ko war ñëpp day génneel boppam ak génne ñi nga xam ne ñoo ko gën a jege te borom xam-xam yi wax ne mooy ay doomam ak ay waajuram am borom xam-xam yi wax ne mooy moom ci boppam ak soxnaam ak ay waajuram kon xam naa ni loolu la ñuy tënk ci li aju ci wàllu murum koor muy ci tomb bu njëkk bi te mooy xam rek ne ci tënk ci liñ ci wax mooy nga xam ne asakay murum koor li tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam digle ko mooy dimbali way ñàkk ñi ba ñu mën a dund bis bi ni nga xam ne noonu la ko julli ñëpp lu dundee ci mbégte ak yëg feet gi nga xam ne moom la sunu borom jox julli ñi muy feetu lislaam kon jubluwaay boobu mooy jubluwaay bi ci jëkk julli ñëpp itam war koo xam ku nekk fexe ba ña nga dendal dañu doon way ñàkk loo mën a def sa kem kàttan bañ dund ko na koy dundee nga dundee ko noonu la ca topp itam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne day laabal koor gi ci xeeti laxu yeeg rafas yi dugg te bokk ci ba koor gépp suñu borom màngal la ko def aw yiw ku nekk xam na ne jëmmi koor ci boppam ngëneel li nga xam ne am na ko bëccëg gi la ak guddi gi la daa fekk ne bëccëg gi ci lay suñu borom farataal koor gi ci boppam waaye bëccëg gi ak guddi gi ñoo bokk ngëneel yi ñu am ci jëmmi weer ci boppam moo am ngëneel jëmmi weer bi yëpp nag guddi yi ak bëccëg yi suñu borom màngal la lépp bind la ko tuyaaba
benn seconde du ca manqué. bokk na ci li koy may ab julit mooy génn asaka mburum koor ndax tuhratun min al-laghwi war rafas la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. bokk na ci itam jubluwaaye mooy li ma ko waxee léegi sa koor nangu suñu borom nangu sa koor ci sababu génne ko nga génne mburum koor. mu bokk ci jubluwaay yi nga xam ne moo tax suñu borom yox ñi nga xam ne ñoom la war mooy jullit ñëpp góor ak jigéen mag ak ndaw. ci liñ koy génne mooy dund bi nga xam ne moo ëpp li ñuy dundee waxtu wi ñu koy génne mooy waxtu jant bi sowee waxtu mooy waxtu wi jiitu am ñu jàpp ne fajar waaye xanaa kulli xaal li ci am solo mooy na nga ko joxe njëkk ñuy julli ji rek donte dagan na ni nga xam ne noonu la ko Ibnu Umar daan defee ñu bari daan ko defee noonu nga jiital ko ñaari fan lu ëpp ñaari fan te mu bañ a ëpp ñetti fan ni mu dagane ci mboolem jàmm yàlla boo xam ne xel gi day delluwaat ci borom ci day delluwaat ci ñeneen bu dee ci yi nga xam ne bu dee ci beneen xaaj bi nga xam ne mooy xaaj bu mujj bi te mooy lu jëm ci salaatul iidayni muy jullik korite mënees naa wax jullik korite rek ndax jullik korite ak tabaski rek lañ jublu waaye jullik korite mooy li nga xam ne moo de suñ kanam moom itam mënees naa wax ne sunna la di sunna su feddaliku ab atteem ci lislaam sunna su feddaliku la soo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da ko daan def saxal ko ñu daan ko roy ci moom ñu wax ne darajaam ci ak feddaliku moo witar ñoo tolloo daraja ci feddaliku ci lislaam ndax dañoo wax ne al witr mooy sunna si gën a feddaliku ci sunna yi waaye dañoo wax ne salaatul iidayni itam moo witar ñoo tolloo daraja ci wàllu feddaliku kon sunna su dëgër la soo xam ne borom xam-xam yi sax dañuy wax ne sunnatul ayni lañ koy tuddee am na ci borom xam-xam yi dañuy wax ne ni fardu ayni amee noonu la sunnatul ayni amee maanaam sunna la soo xam ne ñenn taxawe ko du tax mu wàcc ñi ci des waaye ku ne dalaa war nga taxawe ko am na ci borom xam-xam yi nag ñu wax ne sunnatu kifaaya la loo xam ne su ko lenn ci borom xam-xam yi su ko lenn ci jullit ñi taxawee mu wàcc ñi ci des waaye sunnatul ayni ñu wax ne sunnatul ayni la moo gën a bari ñi nga xam ne ñoom la war nag mooy ñi salaatul jumaati war ñi ajjuma war képp koo xam ne julli ajjuma war na la te ajjuma ñi mu war mooy góor di as gor ba nekk doon muqiim mu doon koo xam ne fi mu dëkk fa la julli ko waree fa la julli ko waree mooy ñooñu la salaatul jumaati war képp koo xam ne da ngaa dëkk ci dëkk bi nga xam ne fa la jumaa ji nekk wala sax dëkkoo ci dëkk bi waaye li nga soree dëkk bi mi ngi toll ci ñetti mil te loolu mënees na koo xayma ci juróomi kilomètre koo julli ajuma war na ko kon julli gi itam képp koo xam ne dëkk bi ñu koy defee ci fa nga dëkk ba pare doon góor doon mu kallaf ba nekk asgor kooku mooy ki nga xam ne war na ko waaye sopp nañ ci ñi nga xam ne niñ sopp woon ci ajuma jigéen ak gone ñu koy teewe noonu lañ ko soppee itam ci julli gi it mooy sopp nañ gone yi ñu teewe ko sopp nañ jigéen ñi nga xam ne itam ñu teewe ko rawatina jigéen ñi nga xam ne ay mag lañ wala bu dee ñi nga xam ne doonuñu ak mag itam ñu bañ a def wàccaay yenn wàccaay yi ñoom itam sopp nañ ñoom ñu teewe julli kon ki mu war daal mooy képp koo xam ne julli gi ayit war na la julli ajuma war na la salaatu ayit war na la loolu itam jëlee nañ ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fépp foo xam ne daaw fa julli ajuma daaw ko fa julli lu mel ne bi mu àggee Minan julli fa woon salaatul iidayni ndax julli fa woon salaatul jumaa waxtu bi nga xam ne ci lañ ko war a julli mooy waxtu bi nga xam ne ci la naafila di dagan waxtu bi nga xam ne ci la naafila di dagan ci bisub korite ginnaaw bi weeri feeñee loolu mooy waxtu bi nga xam ne ci lañ war a julli salaatul iid te mooy rek bu jant bi fenkee ba yëkkatiku lu tolloog ab xeej wala bu yëkkatiku ba sopp nañ sax ñi bàyyi ba jant bi fenk ba ca kanam tuuti ñu doog koo julli jamono yi jant bi fenk moom ku nekk xam na naafila ci waxtu woowu dañ koy tere dafa araam kon bu jant bi fenkee ba yëkkatiku tuuti diggante boobu ci mooy waxtu bi nga xam ne ci lañ war a julli korite diggante boobu lañ ko war a julli ba keroog waxtu tisbaar di dugg diggante boobu mooy waxtoom li tàmbalee fi jant bi fenkee ba noppi ba keroog tisbaar di jot diggante boobu saa suñu fi jullee julli nga ayit diggante boobu mooy waxtoom su waxtu boobu xasee jël nag mooy bu tisbaar xasee jot su boobaa waxtoom jeex na te kenn du ko fay ndax salaatul naafila genn naafila rek mooy naafila koo xam nañ koy fay mooy julli fajar waaye yeneen naafila yi jees yëpp lu ci waxtoom jeex lu ci waxtoom jàll kenn du ko fay melokaan bi ñu koy defee yaakaar naa ni du jar ñu ciy dikk ndax ku nekk xam na ne melokaan bi ñu koy defee loolu imaam yi ñoo koy taxawee te jàpp naa ne yàgg nañ koo def te itam nañ koy defee xam nañ ko te mooy ñaar rakka yoo xam ne rakka bu njëkk bi juróom-ñaari kàbbar lay doon yoo xam ne kàbbaru armal bi ci lay bokk
nga jàng fatiha ak saar. rakkam ñaareel bi itam juróom benn kàbbar lay doon yoo xam ne kàbbar bi ngay jugee da ciy bokk ak yeneen juróom kàbbar yi ci topp nga jàng fatiha ak saar. noonu mooy kay melokaan bi ñu koy defee te loolu yaakaar naa dañu war imaam yi war nañ ko xam nañ koo xam ne nag dangaa ñëw di julli salaatul iid dangaa ñëw di julli iid fekk ñu raw la mooy fekk nga imaam ci rakkaam bu njëkk mu weesu ko wala sax fekk nga ko ci rakkaam bu njëkk waaye dangaa fekk mu kàbba mu raw la ci rakka bi wala boog ci rakkaam ñaareel nga ko fekk bu dee ci rakkaam bu ñaareel nga ko fekk nga xam ne dangaa ñëw fekk muy door rakkaam ñaareel nga ànd ak moom su boobaa rakka bu njëkk mi koy fay rakka bu njëkk bi nag boo koy fay bu dee ci rakkam ñaareel bi nga ko fekk mu ne ci jàng Faatiha ak saar boo ñëwee da ngay kàbbar juróom benn kàbbar yoo xam ne kàbbar armal bi ci lay bokk su imaam sëlmalee nga jugaat taxaw kàbbaraat juróom-ñaari kàbbar yoo xam ne doo wala boog juróom benn kàbbar yoo xam ne doo ci boole kàbbar bi nga xam ne mooy kàbbar bi nga jugee daal di jàng Faatiha ak saar daal di koy fay noonu lañu koy fayee sopp nañ nag ci julli iid itam ku cee jàng lu mel ne sabbih isma rabbikal a'la ak alatika haddul xaasiya wala boog rakkam ñaareel bi sopp nañ ko ci jàng wa shamsi ak lu mel ne wa layli sopp nañ itam ku koy jullee ci ab bayal bañ koy jullee ci jàkk su fekkee darura amut li ñu gën a sopp mooy jullee ko ci bayal ni ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daan defee suñ koy jullee ci ab bayal nag dañuy sib ku fa naafila ci jullikaay ba njëkk ñuy julli dañuy sib ku fa naafila buñ jullee ba noppi dañuy sib ku fa naafila bu dee ci biir jàkk lañ koy defee nag boo ñëwee mën ngaa def tahiyatul masjid su boobaa dagan na nga def ko ca sopp nañu itam ku sangu njëkk loolee borom xam-xam nee na sangu gi mu nga tàmbalee ca fajar ba keroog ñu julli sangu googu am nañu ne sunna la waaye am nañu ne ci ñu sopp rek la bokk waaye xam ngeen ne gépp sangu guñ digle ci lislaam rek sangu farata moo tax ñuy wax sopp nañu itam ku wut ay yére yu yees yóbbu ko jullikaay ba waaye borom xam-xam yi ne bu fekkee ne wut yére yu yees yooyu du la tee joxe asakay mburum koor bu fekkee boo ko wutee dootoo am loo mën a joxe sa koor bay boo nga seet ya gën a bees ca ya nga yoroon nga julli jéem sopp nañu itam ku laal gët sopp nañu itam koo xam ne buy dem ci jullikaay ba mu dox ak tànkam bu fekkee fa muy jóge soriwul sopp nañu itam buy dellu ci këram mu jaar ci weneen yoon woo xam ne bokkut ak yoon moom jaaroon sopp nañu itam bu dee mel ne julli korite balaa julli ci mu mus dara maa mu lekk dara ba yëg na wóorut doo ko dem ci jullikaay ba ni nga xam ne noonu nañ koy soppee ci bu dee tabaski mu bañ koo def ba julli ji ba ñëw sopp nañu itam buy dem ci jullikaay ba muy kàbbar allahu akbar walhamdulillah wala ilaha illallah kàbbar yooyu sikkar yooyu mu koy def buy dem ci jullikaay ba ak bu demee ci jullikaay ba toog itam mu di ko def ba imaam ñëw bañ julli loolu itam bokk na ci nga xam ne sopp nañ ko ak ñaari xutba yi nga xam ne moom la imaam di def gannaaw bu jullee ba noppi loolu itam bokk na ci li nga xam ne sopp nañ ko xam naa ni ñu ngi may junj ne ma waxtu wi jot na kon loolu mooy li nga xam ne moom lañ tënkoon ci waxtaane ñaari tomb yooyu nga xam ne moo nekk suñ kanam te mooy sakaatul fitri ak salaatul iid xam ngeen ni ko sëñ bi waxee léegi sëñ El Hadj Ndiaye Cheikh am ni moo waroon def waxtaan wi waaye suñu borom dogal mu am gànt sëñ Cheikh naa wax ne nañ ko ci wuutu te itam xam naa ne bi nga ko waxee léegi diggante bu gàtt la moo tax noo ngi jéglu bu baax a baax ci wax ju xaw a jaxasoo ji ak ñàkk fasaak yi noo ngi koy jéglu bu baax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh di dalal bu baax sëriñ Ahmadul Badawi ak sëriñ Sharif mi nga xam ne fekk nañ ci jotaay bi di leen dogal ngànt bu baax a baax wasalaamaaleykum jéggulu it bu baax ci kàddu yi ñuy yëkkati ci suñu kanamu kilifa yi di ci jiital ay kàddu yi ñaan di ko jëmee ci sëriñ Mahamadul Muntaqa hafisahullah wa raa ak mbooleem jawrinam yépp waaye di ko jaarale ci sëriñ Sharif moom si Ahmadou Fadal ak sëriñ Ahmadul Badawi kàddu yi cante ñaan yi waaye seen jawrin ji nekk jawrinu daara ji muy sëriñ Moustapha ak mbooleem waa kër sëriñ Mamoor yi mu ko àndal liggéey bi yëpp di jéglu bu baax nag ci daanaka sëriñ Ibrahima li mu waroon a indi leeral ko ci salaatul iidayni ak sakaatul fitri dafa mel ne leeral na lépp kon wax dëgg amatuñ kàddu guñ ci taaliix ngir muy mel ne luy gën a lëndëmal li mu doon wax ndax leeral na lépp leeral na aadaab yi leeral na kayfiya bi ñu war a defee salaatul iid leeral na it yëpp rek leeral na li ñu koy defee yëpp bu dee sakaatul fitri it leeral na ko yàlla def na ne noonu ñu ko xamee ci réew yu jullit yu bari bu ñu tollee ci waxtu wi rek majalis ilmiya ya fa nekk nga xam ne day nekk lu rasmiya danañ di génnee ay bayaan di leeral nañu koy defee nañu ko baaxoo defee ci dëkk ba ci lu officiel loolu it yàlla def na noonu mu ko junjee suñu borom xam-xam yi nekk fii xëy asaraya boobu suñu saaliwum Cheikh Mouhamadou Mourtada jiite
génn nañ ab bayaan daat ci leeral loolu ginnaaw bi ñu dajaloo ñoom it ba natt ndax asaka lay cosaan li mooy natt lu ñuy natt la waaye du lu ñuy peese bu dee lu ñuy lim lay lu ñuy wàññi lay doon ñoom nag dajaloo nañ ba natt ko ca nattuwaay yi fa gën a sori mu jox leen loolu ci saax biñ ko dëppalee ak mudd ya yoroon moo tax ñoom ñu tënk ko ci 2 kilo ak genn wàll boobaa it tasaare nañ ko di ci soññ ñëpp ni ko Sëñ Ibrahima waxe ci mazhab bi ñi nga xam ne dañ koy xayma ci min haysul azala ci jàpp ne zakatul fitr day mel ne sujjóotu sahw ñoom dañuy jàpp ne kon war gi moom mi ngi am rek ci bu jant bi soowee ci bis bu mujj bi waaye it comme sujjóotu sahw am na xabliya ñu sukkandikoo ci hadiisu Abu Hurayra boobu nga xam ne jàppoon na am na asir bu mu doon jàpp ci hadiis bi lim ñetti yoon yu mu ko jàpp mooy bi mu koy wax naan xat sadaqaka wa huwa kadhub ñu sukkandiku ci kon daan ne ba tey des na sopp ñetti fan avant korité des na ko mën a dana dagan ngir ñu mën koo génne lii cosaan ci génne gi leeral na ko mooy aw ñam wu ñuy joxe lay doon ndax buñ ko soppee def ko ñam rek ñëpp mën a tàllal seen loxo waaye fii ñi ngi koy natt di ko joxe ba pare di ko génne it min tayyibaati maa kasabtum li gën a baax ci liñ doon dunde ci at mi ñoom bu ca wuta amee it ñu ne li gënoon a bari ci liñ doon dunde ci weer wi moo tax ñoom ñu xayma ko ci ceebu siyaam min tayyibaati maa kasabtum ceebu siyaam bi nga xam ne ñiy dunde beneen ceeb bi ko yees it dañoo mënta jënd boobu moo tax waaw moo gën a bari ci li ñuy dunde liñ jàpp ci koor gi moo tax ñu xayma ne kon li gën mooy ñu koy dunde ci loolu ndax bu njëkk ci réew mi cere mën naa am pepp moo fi gënoon a bari moom lañ daan gën a dunde waaye nag léegi ceeb dafa mel ne da koo not moo tax ñu xayma ko ci loolu ci lañ ko natte nag muy 2 kilo ak genn wàll libre noonu ñu koy defet dañuy sensibiliser ñoom bu ñu ko génnee comme waxtu yu ñu koy génne ak ñu koy joxee day gàtt dañuy bëgg jàkka yi gën a jege rek ñu mobiliser wu foofu ngir bu ñu ko génnee man koo delloo ñi nga xam ne ñooy seeni borom ca nekk ca jàkka ja gën a jege waaw kon loolu ma des na ko cee tënk ci ay leeral waaw yàlla def nag na ni mu ko waxee ñi ngi fi ñëwee bokk ci ñi waroon a dalal gan ñi ci béréb bi ndax ni ñu ko xamee ñi ngi fi ñëwee mën naa am ci Daarul Maarif muy daaray Sëriñ Tuubaa ji nekk ci jumaa ji ci Seex Mahamadu Fadal taxawaloon ko yàlla def it Sëriñ Mamoor moom Seex Mahamadu Fadal mii bokk ci ñi nga xam ne jaar nañ ca daara ji nekkoon jëwriñ di daara ji ba tey ci ak nekkam lépp bi mu nekkee sax ci daara yi Sëriñ Amsatu wax nañ ne Sëriñ Amsatu Jaxate daan na ko wax bu nekkee ci daara ji naan mooy njiital daara yi suñ borom def na ci tawfeex ba yaakaar naa ne moom lañ njëkk a xam ci ki jiite daara yi nekk fii ci gox bi kon ñun waa Daarul Maarif ñu fi teew ko su néew mbooleem ñiy jàngale Daarul Maarif ñëpp nag ñëw nañ sëriñ bi it ci ay atam la rek waaye demoon na sax ba jàpp ne daa war a ñëw ñu jéggal ko xaw a kii sax mu doog a nangoo toog waaw moo tax ànd nañoo ak suñu mag sëriñ Xamsatu ak mbooleem suñu rakk yi fi nekk yëpp Sohaybu ak Xaadim ak sëriñ Xaadim Jaxate ak sëriñ Mahamadul Bachir Jaxate ak sëriñ Mbàkki Jaxate ak oustaz sëriñ Xaadim Caam waaw ak lenn ci ña fay jànge di toppale oustaz Maxtaar Fall ñooñu la ñu àndal ñëw teewal fii Daarul Maarif waaye Sëriñ Yaas wax ne nañ ko fi teewal moom ci jëmmi boppam ba tey waaye dañ fi teewal daara ji waaye mën ngeen fi teewal la wax loolu ñun nag yàlla def na ne ñun ñoo waroon a dalal gan ñi ñëw fii ndax béréb bi yàgg ñëpp xam nañ ne dëgg la daara jële daara yi Sëriñ Tuubaa la joo xam ne Cheikh Amadou Fadal moo ko sampoon di 1963 ba léegi sëriñ bi nekk fa di ba liggéey ba ñun ñi ñu tudd ñëpp ci diir boobu ci lañ gënee àdduna jàng ba koy jàppale ci liggéey ba nekk ci liggéey bi di ko jàppale waaye sëriñ Mamoor nag moo nekkoon kilifa daara ja diiru li mu fi nekk xamoon bu baax it wàll gi mu ñoroon ko lool nag waxtu wu ci waxtaan ak yow it da daan xam bu baax li muy wax xam situation yi ni mu tolloog ci joxe xalaat yu leer yu am solo yaakaar naa ko xamoon sëriñ bi rek xam na ko ci moom kon loolu moom ñoo ngi wane rek ne ñëw nañ fi ci noonu waaye nag dañ fee ñëw xam naa diyaafatu saraf moom dañ koy jox ñeneen ñi ci des ñun ñoo war a dalal gan ñi
ñooy boroom ñoo waroon a ñëw àndoon ko yéen ci diirub koor gi waaw yàlla def nag tey jii moom bañ ñoo rëcc rek ñu ngi jéglu bu baax ci kàddu yi di wax ci sa kanamu say kilifa dana xaw a jafe lool waaw ñu ngi nag tëje kàddu yi kon ci sarafu samaanayni bi ñu am muy tëdd ak bis bu tëdd bi di Ramadan bokk ci Ramadan ba tey di aaxiru jumaatin min Ramadan yàlla def it muy ginnaaw alquran yi ñu fi jàng ak xasida yi ñu fi jàng ak suñu kilifa yu tëdd yi fi toog ñu ngi torox la ci suñu borom di ñaan suñu borom mu dolli ñu ay yërmande ak ay leer suñu kilifa gu tëdd googee ca fa mu nekk sàmmal ñu it njaboot gi mu fi bàyyi ba ni ñu sofee lépp lu ñu xamoon ne sëriñ bi mi ngi ci daan yëngut wala ak bëggam la woon suñu borom defal leen ci lu raw njort ba ñu mën koo yóbbu fu raw njort sàmmal leen it seen kilifa yi ñu fi fekk muy suñuy kilifa ñun ñëpp ñoom it ba liggéeyu sëriñ Tuubaa bi nga xam ne moom la ñu taxawu ñu mën koo taxawu ba fépp fu ñu ko bëgg a yóbbu ñu àggale ko fa waaw loolu it ñaan googu ñu ngi koy tasaare ci mbokk ñu fi fekk yëpp rek ak borom xam-xam yëpp di jaajëfal sëriñ Ibrahima bu baax a baax ci wax ji leer na ca message bi agsi na ci ñëpp yaa rabbi jaxalil muridina maa fiis ne kalansine wasamlañ ma ngir taaralal leen ko nekk fii itam seen kilifa cëral leen teewal fii itam sëñ Abdul Baraka moom Cheikh Amadou Fadil nekk noonu itam sëñ bi nee na it mi ngi sant bu baax a baax ñi nga xam ne ñoo doon amal waxtaan yi ci biñ ko tàmbalee ak léegi mooy waxtaan wu njëkk wa bu ñaareel bi ak bu ñetteel bii nga xam bu ñeenteel bii nga xam ne moom la sëñ Ibrahima Khalil mi doon def te wuutu sëñ Alaaj Njaay nga xam ne dafa am ngànt ñoom ñëpp sëñ bi nee na mi ngi leen di doon delloowaat ak cant ginnaaw ba mu leen santee ca bés bañ ko defee woon waaye nag mi ngi koy feddaliwaat bu baax a baax di seedeel itam kilifa yi fi teew seen taxawaay bu rafet boobu nga xam ne taxawoon nañ ko ci waxtaan yooyu nga xam ne joxoon lañ leen ko amoon ci ñoom yaakaar ñu def ko gën ngaa rafet ci defin kon sëñ bi nee na mi ngi leen di sant bu baax a baax ci seen taxawaay yooyu di sant bu baax a baax itam daara yi nga xam ne yàgg nañ leen koo darajaale bis bii yaakaar naa sëñ bi dane woon da cay jubloo jokkook mbokk feddali itam kóllëre goo xam ne moom la sëñ Mamour amoon ak daara yi mu ne woon àjjuma ji jot dañuy xool ñaari daara yu nekk fii ci wet gi ñu cërali leen bis bi darajaale leen ko ngir ñu man fee teew mu feddaliwaat kóllëre gi nga xam ne amoon nañ ko sëñ Mamour jàpp na it liggéey la boo xam ne bu ko yëgee fa mu nekk dina ko neex loolu moo war loolu ñu ko daan def yiñ ko tudde yépp ñëwoon nañ fi ànd ceeg ay délégation yu am solo ci ñëwin wu rafet bu tey bii it ñu tudde woon ko daara yi Serigne Saliou Thiongaan ak daara yi Serigne Cheikh Nassi ñoom it seeni teewaay sëñ bi sant na ci bu baax a baax ca ña jiitu woon ak teewaayu bu tey bii di berelu cant yi waa kër Serigne As Jaxate muy Daarul Maarif al Islamiyya yaakaar naa ku ko dégg waroo am jafe-jafe ci ne war nañ leen Serigne Cheikh Nassi waaw kon daara yi Serigne Cheikh Nassi ak daara yi Serigne Saliou Thiongaan kon ni ma ko waxee di beral cant daara yi Daarul Maarif al Islamiyya mooy waa kër Serigne As Jaxate yaakaar naa ku ko dégg wala buñ teewee fii ni ko sëñ Saliou waxee rek doy na sëkk waaye sëñ As moom digganteem ak sëñ Mamour dafa yàgg loolu sëriñ Fallou moo ko joxoon moo ko jàngal lépp moo ko jàngal alxuraan moo ko jàngal xam-xam sëñ bi daan wax naan mos sa jànge fenn lenn ci lu dul sëñ As moo waral nag ñu ne woon saa yu waxtaan yi ñëwatee ñu jël ci bis boo xam ne dañ koy dara jaale Daarul Maarif al Islamiyya Daarul Maarif al Islamiyya nag buñ ko waxee ku nekk sa xel dina dem Serigne As Jaxate waaye ku nekk sa xel dina dem Serigne Fallou mi nga xam ne moo ko taxawaloon ci biir jumaa ji ñu fay jàngal Alxuraan loolu nag delloo njukkal xam-xam la delloo njukkal sa sëriñ daara la delloo feddali kóllëre itam ci koo xam ne moo doxoon ci diggante kilifa yu baax yooyu la ni ko Serigne Saliou waxee léegi rek doy na sëkk ci Serigne Fallou moo ko yëkkati woon jox ko Serigne As mu jàngal ko defal ko lépp alxuraan ak xam-xam loolu moo waral ñu ne bis yi ñu jël ci bis boo xam ne dañu leen koy jagleel ñu nekk dayfu saraf yi waaye moom lañ leen di kiiyee comme ni ñu ñëwee mu am solo lool xëy na Serigne Saliou tudd délégation bi ñu àndal waaye wax dëgg yàlla teewaay bi rafet na lool macha allah ci njiital Serigne Amsatou Jaxate mi nga xam ne moom Serigne As ak Serigne Saliou mi doon wax léegi ànd ak Serigne Souhaïbou Jaxate ak Serigne Khadim Jaxate ànd ak itam Serigne Khadim Thiam ànd ak itam Serigne Mbacke Jaxate moom Serigne Mahamadul Xayri ànd ak tamit Serigne Bassirou Jaxate moom Serigne Mujtaba ànd ak itam Serigne Khadim Jaxate moom Serigne Moutara Jaxate xëy na moom moo leen waroon a dalal sax ànd ak itam Serigne Makhtar Fall ak ñi ñu àndal ñëpp ci ay kilifa
ñu ñëw taaral jotaay bi lool ci seen jëmm yu tedd yi. ci loolu it sëñ baa ngi sant bu baax a baax ñi nga xam ne ñoo fi teew tey jii te wutu fi seen mbokk yépp ñi nga xam ne ñoo fi teew sëñ Abdou Lahad sëñ Jiili mi ngi fi, sëñ Modou Mbakke moom sëñ Xaadim Saam mi ngi fi, sëñ Abdou Lahad Mbakke moom sëñ Basiru Xabbaan, sëñ Saam Buso Abdul Wadud, sëñ Abdou Lahad Buso Alaaji Seex, sëñ Fàllu Mbakke moom sëñ Alaaji Doj, sëñ Seexuna Sàll, sëñ Jiili Mbakke moom sëñ Seex moom sëñ Modou Faati Xari, sëriñ Basiru Mbakke moom sëñ Jiili moom sëñ Fàllu, sëriñ Abo Buso it mi ngi fi, sëriñ Faadilu Mbakke moom sëñ Maamun moom sëñ Modou Buso Jang, sëriñ Saaliwu Mbakke moom sëñ Abdul Fatah, sëriñ Murtala Mbakke moom sëñ Abdul Fatah tamit mi ngi fi, sëñ Abdou Lahad Mbakke moom sëñ Xaliil moom sëñ Fàllu, nekk noonu itam sëriñ Seexuna Mbakke Dendey ak sëriñ Saaliwu Mbakke Dendey. ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax, waaye nag di jiital cant gi suñu kilifa yu baax yi nga xam ne ñoom ñoo fi teew. sëñ bi it waxoon ñu santal ko bu baax a baax ñi nga xam ne ñoom ñooy presse bi te boobaak léegi ñu ànd ak ñoom bis bi, moo xam Ndindy Actu la nga xam ne ñoom def nañ ci yitte yu kawe macha allah. boobaak léegi ñoo koy jël si monté ko def ci li ci war a def lépp daat koy jàllale jox ko ñi ko war a jàllale ñëpp. ñi ko doon jàllale it bokk na ci Saxum Touba, Alxadimiya, Rafa TV ak waa Touba Tawfeex kër Sëñ Fallu muy daal Sëñ Mamoor bi nga xam ne moom moo nekk Géejawaay ak mboole ba ñoom ñoo tax ba ñëpp ñu mën koo jot fépp. kon ñoom it sëñ bi neen mi ngi leen di beral seen cant bu baax a baax di leen xamal la it liggéeyu Sëñ Touba la liggéeyu Sëñ Fallu la lépp lu ngeen ci fas rek yàlla leen ko yàlla defal ngeen ko bëggee. di sant itam bu baax taalibe yi ñu ngi leen di sant bu baax a baax seen taxawaay ci liggéey bi mbooleem loo xam ne rek am na fi ak lu mu mën a doon seen taxawaay bu rafet moom moo ko waral. kon xëy na da leen di sant rek waaye itam da leen di soññ ngir xam ne liggéey yi ci kanam moo gën a bari te itam du ñu noppalu du ñu bàyyi it fas yéene rek mbooleem loo xam ne suñu kilifa bu baax gi bàyyi woon na fi ci ay liggéey ñu fexe ba mu gën a jëm kanam bu baax a baax gën koo yëkkati. kon loolu mi ngi leen di sant bu baax di rafetlu liggéey bi taxawaay yi ak lépp rek mbooleem ñi nga xam ne ñoo ne féeti ci daara ji ak ñi nga xam ne ñoom lañ ko àndaloon ñëpp te jërut may tudd kenn ñëpp xam nañ seen bopp xam nañ taxawaay yi ak yitte ji ak pastéef bi. sëñ bi nee na sant leen bu baax te leen bàyyee ki tax ngeen di def yal na leen fay bu baax a baax taxawaay yi ak yitte yi boo dem pas-pas bu ci nit yéene ak lu mu mën a doon rek yàlla na ko suñu borom defal ni mu ko bëggee ci barke Seexul Xadim barke Seex Mamadu Fadil. ñu ngi tuub bu baax ci kàddu yi kon dañuy jox kilifa gi mu yëkkatee ay kàddu bu ko defee ñu mën a ñaan ba beneen yoon incha allah. bi ñëpp di ziar di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne mooy kilifa gi yoon wi di suñu kilifa di nuyu suñu Abou Baraka mi nga xam ne moo nekk ci buntu kër Sëñ Fallu tey di nuyu bokk yi fi teew yëpp. lii de xam naa ne borom bërëb bi muy sëñ Mamoor defee su lu ko gënal defee su te mooy barab bii nga xam ne da ko fay defoon ngir jaamu yàlla nu daje fi di waxtaane lislaam. kon nag alhamdulillahi rabbil alamin bi nga xamee ne njaboot gi ci njiitul sëñ Moustapha mi nga xam ne moo ko wuutu ak ñi mu ko àndal ñëpp fu mu ko yemale woon rek sof nañ ca tarafetal ko lool. kon nag li ñuy ñaan ci barki weeru koor ak guddi gi nu bàyyi ko démb te mooy laylatul qadr suñ borom yàggal leen fi lool sama ànd ak wér te defal na ko ñun ñëpp ñu fi teew ak ñi yéene woon a teew te ñëwuñu. sëñ Mamoor nag moom xam naa dañuy ciy def benn seere rek waaye ku déglu li ñu fi wax léegi ci ay jaar-jaaram du la jaaxal te mooy Cheikh Modou Fadal moo fi joxe ndigal ñu taxawal Daarul Maarif teg fa sëñ Alaaji Jaxate fab ko teg ko ci loxoom ba mu noppi ci moom. kon defe naa ne du doon kiimaan ñu ne nit ku baax a ngi nii nit ku am diine ngi nii nit ku am taalibe ñuy nuyu jabootu suñu as gi fi teew di leen yóbbante nuyoo ak ziar ci moom ndax barab ba yàgg na lool tayiwu ci delluwu ci gannaaw ba njabootam gépp tey jii ñu ngi ko ci ànd koog moom yàlla fi gën a yàgg waaye muy barab boo xam ne yàlla def na fa barke lool doy na ci firnde sëñ Mamour bi ñuy waxtaan yàggu fi ci at waaye yàgg na fi lool ndax jëf na fi jëf yi ku fi yàgg lool te lépp di lu baax. kon nag loolee lam ci yéene woon a mottali te dafa ko woon yàlla na ko yàlla def njaboot gi man ko te eggale ko te yàgg fi ba sut koo fan fuuf te dese barke barkeel li ñu wax ci daara jooje mooy man xam naa ñu baree bari ñu fa jóge wala lenn ci ñoom
ñoo xam ne gannaaw bu ñu fa jógee fañ doon jàng bitim réew de kenn mënu leen fa ci xam-xam muy ci dëkki arab yi waaye ci dëkki tubaab yi tam kon loola dañuy jàpp ne ca barab boobee la bale woon topp leen sëñ Mamoor nag kàddu yu seer yi ñu def ci moom weesuwul dañoo wax ne sëñ Fallu bokk na ci ay jikkoom xajoo ay bang-bang loole sëñ Mamoor nuru na ko lool ndax ku ne xam na ne lim daan daj ci bokk gi ak ci yoon bi doon xaar ñu fay ko taxul da ko doon def ngir yàlla rek xaalis seen wajhi la kon nag yàlla ñu ko yàlla fayal jotaay bi ñu àndaat ko at yu bari lool kenn bañ a manqué itam ànd ak pajuk aajo ndax ñaan moom yaatu la loolu ay pajuk aajo tënk na lépp yàlla ñu ko yàlla defal ci barke Cheikh Ahmadul Khadim barke Cheikh Ahmadou Fadel asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh